الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأنزل الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا مع البلاء ومع الأمراض وبردات الحال الأمراض asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen télévision Lamp Fall di am mbégte bu baax dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tuddee Jazboul Mouride di ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di santaat bu baax a baax tey ñaan Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi te wér di siyaar bu baax ak a ñaan Serigne Cheikh Jëmm Fall suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di siyaar bu baax mbooleem mbokki taalibe yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñu ngi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall si seen jotaay bii ñu tuddee Jazboul Mouride ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di ziar bu baax mbooleem kilifa yëpp nag di ziar Cheikh sépp nag di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima li ñu ciy topp yàlla nañu ci dajee ngërëmam ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di santaat bu baax xam ngeen ne tey nag jotaay bi bu ngeen ko gisee xam ne ñu ngi waajal bis bu am solo bis bu màgg bis boo xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine dalale woon Serigne Touba fii ci Lambinaas muy ci këram gi mu amoon fii ci Dakar Serigne Cheikh Bintou Fall nag di ko fàttaliku doomi Serigne Ablaye Fall sëñ Mour Ablaye Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine muy Serigne Ablaye Fall Ndar Serigne Cheikh Bintou nag di sëtam di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoon wi waaye tamit defe naa Jazboul Mouride sax du fi gan ndax teew na fi bis waaye itam mu yabal ci ay mbokki taalibe yi nga xam ne ku leen xam na ay Baye Fall lañ ku ci mel ne sëñ Malick Sarr mi nga xam ne baayam Baye Moudou Sarr mat moom ñëpp xam nañ ne gébb na tërbiya Cheikh Ibra bokkoon ci fukk ak benn yi wala fukk ak ñaar yi nga xam ne ñoom mujj tërbiya Cheikh Ibra ci gébb moom mii way juróom ci la bokk mu bàyyi ko ba Kaolack Baye Serigne Sylla Baye Fall nag moom duñ ko présenté kenn moom mooy borom jotaay bi moom it way juróom di sëñ Ablaye Sylla ñëpp xam ko ci la mu bokk ca mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine tey daal sëñ Aline kon tey jeexital ñi tey dellusiwaat na defe naa tey ñii ku leen gis sa xel dem ci groupe bu njëkk ba nga xam ne ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall incha allahu dañuy jox sunu wayjur Baye Malick mu nuyoo ñu jox Baye Sylla Baye Fall mu nuyoo ñu daal di rek door a tàbbi ci waxtaan bi gannaaw Seydina Aline mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan ma jërëjëf kon sëñ Mamour aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid bara'i barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi mbokki ñuy topp si rajo Lamp Fall di am mbégte bu baax di delloo si jotaay bii nga xëy ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di am mbégte lool kon di ko ànd ak saa su ne sunu jëwriñ sëñ Maam wax Ndaw Baye Fall di si ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalifa général des Mourides ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ziar bu baax a baax sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Ngunda Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér Baye Mamour di am mbégte nag kon di toog ak sunu waajur yu tedd yi nga xamante ne ku leen xool gis kon maam Cheikh Ibrahima Fall si ñoom ndaxte nag moom rek leen gëm te it foo leen fekk mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo leen di tax a jóg tàmbalee ko ni nga ko waxee sunu Baye Malick Sarr mi ñu fas yéene kon taataan si ñoom lépp luñ ñu war a mën a kon nàmpatal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Sylla Baye Fall moom ni nga ko waxee moom dañ koy bëggee saa su ne ndax saa suñ ko gisee gën a amaat fit gën a jàjjuwaat si maam Cheikh Ibrahima Fall kon di leen dalal jàmm bu baax di si ziar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni Serigne Touba moom la kon jaarale jotaay bi si loxoom ndaxte nag xam ngeen ni bisu Lambinaas bi nga xamante ni moom la ñuy waajal Lambinaas nag dinañ si dikk mu gën a yaatu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall deful woon lu dul dàkku bëgguk Serigne Touba rek la daan dàkk moo taxoon ba fii Ndakaar ba mu egsee it lépp gis nga ni mu demee dinañ ko xóotal si biir waxtaan wi incha allah sëñ Mamadou di la ziar bu baax jërëjëf Seydina Aline ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi ziar Baye Malick kon ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan barke Cheikh Ibra Fall bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim barke Cheikh Ibra maa ngi nuyu mbokk yëpp di nuyu ñu gisal ci nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall di nuyu bu baax sëriñ Modou Abdoulaye Fall di sant bu baax sëriñ Cheikh Bintou nga xam ne bés bi ak toogaay bi moo ko waral ñu ko baax sëriñ Sylla di ko nuyu di leen nuyu yéen ñi nga xam ne lañ fekk di nuyu mboolem murid yi di nuyu mboolem taalibe yi di nuyu mboolem jullit yi
balaax nag bu baax a baax. tubaarkàlla jërëjëf Baye Malick Sarr tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo bi Baye Sylla Baye Fall. ñoo la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi ñu seetaan. xanaa nuyoowaat kay. astaghfirullah al-azim. la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. jërëjëf Sëriñ Tuuba. ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonente bi maa ngi sant Sëriñ Tuuba. cant gu toll gi ma sant yàlla. maa ngi wettali koo Cheikh Ibrahima Fall sama sëriñ bi. di ñaanal Cheikh Sidi Maxtaar jëwriñ Sëriñ Tuuba ji fi ne te mat sëgg. sama borom guddalu fanam. maa ngi ñaanal sëñ Cheikh Jëmbu. naalam ci yoon wi yal na ko àggale. maa ngi ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. waajuru sëñ Cheikh Bintu. mi taxawal bis bi dugal na ci maag sëñ Malick Fall. ak yéen. di ñaan lim ci jublu ba tax mu def ko. di sàkku ngërëm lu Cheikh Rafal maamam. yal na ca dajeeg moom te nand ko. boo gisee nag mu yebal nu fi ñu ànd ak cawarte. bokk na ci bokk gi mu bokk ci Cheikh Ibra. ana bokk na ci doxalin wi muy doxal ci biir yoon wi. ndax am na ñoo xam ni ay murit lañu. yoon segg teg leen fi barab. ku leen woo ci ndax doo leen gis. ñun sëriñ bi rekk nu ñor. wax naa barki démb ca foire ba ne leen. ku man di woote boo nu woo ci sëriñ bi. ñu xemmem ko daañu la wusi. boo wootee ci leneen ñu bàyyi la ak loola te dem ci sëriñ bi. kon sëñ Cheikh Bintu ñu ngi koy siyaare bu baax di ñaan ngërëm li muy sàkku ba tax mu am ndigal ci Cheikh Sidi Maxtaar. am ko ci sëñ Cheikh Jëmb am ko ci waajuram wee nga xam ne moo doon sëñ Ablaye Fall Ndar te mat ko sëkk. yal na ko yàlla jox te boole na ko. maa ngi nuyu sëñ Babacar Si la sama sëriñ bi. dox sama diggante ak sëñ Cheikh Jëmb. di nuyu sëñ Fallou Fall Modou Fallilu Fall. di nuyu sëñ Cheikh Ndigal ak seen waajur yëpp. jërëjëf sëriñ Touba. jërëjëf Baye Sylla tubaarkàlla nuyoo bi am na solo lool tubaarkàlla di doole ziare bu baax sëñ Cheikh Bintu mu yàgg fi te wér ndax jotaay bi ku ne xam na ne ku ko gis xam ne jotaay la boo xam ne ñi nga waajal bis comme ni ñu ko waxee bis bu am solo muy bisub Lambinaas muy fàttaliku bis Serigne Touba wàccee fii ci Ndakaaru te Cheikh Ibrahima Fall dalal ko ci këram googu ci fii ci biir Dakar te ñu fas yéene ko def nag muy samedi bii di ñëw dimanche bii di ñëw tombeek le 12 avril. sëñ Malick tubaarkàlla gis nga bis beeg wàccaay yi te dara waralu ko lu may Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride ndax dégg nañ ci mag ñi ñu wax ne kër gu mës a jënd wala gu mës a am rek la ko sabab mooy bëgg fu sëñ Tuubaa ñibbisee fu ko tubaab yi delloo si lu mu gudd gudd dootum rànke fu mu nekk. yow ñi nga xam ne sa wayjur bu baax wa nekkoon na gébb bu nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci daara ji te lu bëri liggéeyal nañ ko Cheikh Ibra ba bi Cheikh Ibra jënd kër yi du ko dalee fii ci Dakar muy Lambinaas kër ga ca Thiès ga ca Ndar ga ca Louga kër gu ci nekk rek lañ ci jublu woon mooy fu sëñ Tuubaa ñibbisee dootu mu rànke fu mu nekk. loolu nag defe naa ku ko xam-xam ne Cheikh Ibra Fall pëstéefam ak léppam moo doon liggéeyal Serigne Touba donte ni Serigne Touba demee ci géej gi ba ñu dellu si waat bis bi nag yéen a ngi koy waajal muy bis bu am solo waaye lan mooy wàccaayu bis bi. waaw jërëjëf wàccaayu bis bi moom. mooy leen fi dajale. ko tàmbale ci Baye Serigne fi mu mujjee muy Serigne Cheikh Bintu. ndax nit la ko amoo farlu. nit la ko bëgg yoon wi. nit la ko fonk yoon wi. yoon wi mel na ci noo xam ni képp ku mu gis. gën ci dut baaraam muy la dut baaraam. loolu waral ak gëstoom nag akub doxam akub góorgóorloom bés bii di bés boo xam ni. bés bu ñëpp la ndax Lambinaas ba Cheikh Ibrahima Fall di sàcc këram Lambinaas Serigne Touba di ci biir géej gi. bay dellu si waat bay wàcc. ba Cheikh Ibrahima di ko boot. di ko yóbbu fii ci kër gi ñu wax ne am na fi moom ñetti fan. bis boobu yàgg na te loolee lu yàgg la waaye moom nag moom Serigne Cheikh Bintu ak farloom ak góorgóorloom ak bëggam lu baax. looloo ko may mu gëstu ko ba yàlla def ko muy wërsëgam. kon loolu dañ ciy sant bu baax a baax. Lambinaas nag ñu ko waxee léegi ak gëneen kër gudd Lambinaas Cheikh Ibrahima moom matuwaayam toujours lu mat la. amul ci dara lu manqué damay wax ni lépp loo gis mu manqué kenn di ko def lu mën a tuddoo mooma waaye du Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima moom ku mat la woon ci lépp nag ak loo mën a gis daanu bii gis ñu sama classe gi di ko def sax Cheikh Ibrahima moom mësta daanu mësta def lenn loo xam ni dañ koy xool di ko ca xeet mbaa ñu xool ko di ko di xeet benn yoon bi loolu moom mus ci am looloo waral bi Serigne Touba waree dem Ndar moom Cheikh Ibrahima mu jiitu Ndar am fa at yu bari ba Serigne Fallou Fall ak Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak yeneen kilifa yu bari benn fa àdduna la ko waral lépp daal lu may comme combat bi il faut que mu am te foo xam ne fii kilifa war na faa dem war naa am comme fa yabal
te Serigne Touba it li ci des boo ko xoolu taay it mën nga ni Serigne Touba dafa defar Cheikh Ibrahima defar koo xam ni jombaati na ak yàqu te booba jamono Ndar kilifa yi ak notable yi ak sërifi naar yi ak mboolem koo xam ne kii yow nekk nga nit ko am solo wala ngay nit koo xam ne kii ku ñuy gis xool ci réew mi la yaa nga Ndar nga xam ne kopp bi ñu jënd dara lal bu ñu jënd dara lépp lu ñu jënd dara mooy Sénégal daal booba jamono Serigne Touba dafa Cheikh Ibrahima ba mel ni mu bëgg mu daal koy amal Ndar ba mu demee amul lu ñuy xeeb ci moom ndax daje na fa ak Alaaji Ba Si daje na fa ak Cheikh Sidiya Baba daje na fa ak kilifa yu bare waaye kenn ko ci nekk matlaa naa yow defantee yow ba nga teg ko foo xam ne fii yeboo ci sëriñ bi loolu nag étape la boo xam ni ab téere la boo xam ni doxin la boo xam ni Cheikh Ibrahima moom la ñuy jàngal nga xam ni fépp foo xam ni ab taalibe bi dem na fa du ñëpp sëriñam ci aw doxinam ci aw tooginam ci jëfam ci lépp loolu mooy Cheikh Ibrahima moo waral Lambinaas Lambinaas nag li ko waxee léegi bi fii bi Sëriñ Tuubaa jógee ànd ak tubaab bi ñu dem ci seen bëree boobu combat boobu bi ñu demee bay dem si Cheikh Ibrahima Fall xam ni ci dina wàcc fii moo tax mu jënd kër gi toog fa bi mu fa toogee itam Serigne Touba fekk ko fa mu boot ko yóbbu ko ci kër ga am fa moom ñetti fan loolu am na mu li joxam wax nañu ko suñu waajur loolu lañ wax ci nettali maam Cheikh Ibrahima Fall na dañu yemagum foofu bu fekkee ni leneen ñëw ni tam jox la soobee tubaarkàlla jërëjëf Baye Malick am na solo tubaarkàlla leeral na lu bëri ci daanaka ci tàmbali bi ñu wane ne kon foofu li ko sabab moo doonoon Serigne bi dalaloon fa Cheikh Ibrahima Serigne Touba loolu la ci Cheikh Ibrahima jublu woon wax nañ ne suuf su bëri sax la fa amoon defe naa wala ñuy ñëw ci bay si la suuf su yaatu loolu la sëñ Mamour ndax dañuy sant bu baax a baax suñu Baye Malick Sarr ndax wax moom boo wax daj diw moom wax te ki ko wax di waajuram nga xamante ni nga ko waxee diggam ak Cheikh Ibra kon loolu dara gënu kaa wér li si am solo mooy 1902 la fi sëriñ bi wàcc 1902 jóge si tukkeem bu siiw boobu ci Gabon waaye liñ naan li nga wax sànq sa biir wax ni Cheikh Ibra dakkul lenn lu dakkuk sëriñ bi maanaam lu sëriñ bi bëgg rek la bëgg ba gis nga Ndar ni mu fa demee ak li mu fa am yëpp lépp rek mu jaglaawaat ko Sëriñ Touba Xaadim Rasuul diggante bi ba Sëriñ Touba di ñëw ba Ndar xissa yooyu xam naa ne mbir nit ñi miin nañ ko bu baax lépp lu mu am si suuf foofu rek li mu doon xaar mooy sëriñ bi ba fa ñëwee ba jant soow yaakaar naa ne mu mën ko faa dalal kon yaakaar naa ne logique boobu la topp ba fii ba mu ñëwee fii si Dakar di ñibbisi ca ñibbiseem boobu xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall li mu si dox yëpp kon dara umb ko ci woon kon faw mu préparé waajal barab boo xamante ni xëy na Sëriñ Tuubaa bu ñëwee incha allah barab boobu dina fa mën a nekkin boo xamante ni ndaxte nag maam Cheikh Ibrahima Fall ku déggoog Sëriñ Tuubaa xam liy bëgg Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni kon moo tax mu mën a dalal Sëriñ Tuubaa si barab waaye ni nga ko waxee Lambinaas ñun gone yi saa suñu déggee dañ naan mooy fii palais présidentiel nekk waaye si ay gëstu yoo xamante ni mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu si bëri gëstu nañ ko jàpp nañ ni daal périmètre 3 jàpp 4 kilomètres la woon kon du mbiri palais kase mun na jàpp ni xëy na daara ji si palais présidentiel bi xëy na fi mu nekkoon laale na ko jàpp côté primature building administratif ñenn ñi sax nee nañ wàcc na ba boor yi cercle mess des officiers kon loolu soo ko déggee suñ la waxee benn kilomètre ñaar ba ñeenti kilomètre xam nga li du lu ndaw kon nag lii baax mooy si liñ jàpp si gëstu ñàkkul ni gëstu yi buy gën di dem dina gën di leer suuf si yaatu la soo xamante ni mu baaxoo defee ay suuf la ko defee woon muy samb fa daara ay dongol tarbiya nekk fa ñàkkul nit gëstu yi bu demee dinañ xam sax ñenn si dongol tarbiya yoo xamante ni tarbiya nañ fa ba ni fa sëriñ bi wàccee waaye moom li mu daan def li si yeneen li ñuy mën a wax si wàllu woowu mooy fu sëriñ bi wàcc moom noppee naa lijjanti foofu lu mu doonati da koy jël rafaatale ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul loolu daal sëñ Mamour mën nañ ko si wax tubaarkàlla jërëjëf sëñ naa ji leeral bu am solo sax nga def ngir ñi bàyyi seetaan mën a xam dëgg-dëgg lan mooy Lambinaas ak fan mooy Lambinaas ndax xëy na am na ñooñ dégg rek lañ ciy am waaye nu xam ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall suuf sépp comme ni nga ko waxee léegi la ko sababoon mooy sëriñ bi rek bëgguk sëriñ bi rek moo doon bëggam te bëggut xamul kañ la tubaab yi di delloo si sëriñ bi te bëggut sëriñ bi di wàcc fenn guddi di tumuranke fu mu nekk te loolu firndale ci defe naa bàyyi si la bi koro bi sëñ bi wàccee fii 1902 wax nañ ne bi mu jógee Gabon ñibbisi Cheikh Ibrahima da ko cas comme ni nga ko waxee yóbbu ko ci këram googu ñu dégg sëñ Moussa Ka naan bis ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas kon murid yi bëgg nañ bëgg moo xam ne jooyloo na France Baye Sylla Baye Fall kon nan ngeen di waajale bis bi foofu ci Masalik xanaa ànd koog sëñ Cheikh rek di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi ndax la ma la waxal fii bi mu fi mujjee wax ni maam Cheikh nee na murit bu amee ngërëmul sëñ Touba
nelawi bàmmeelam moo dàq nelawi néegam murit bu amul ngërëm ak jullit bu amul ngërëmul yàlla di nga am kër yi bàmmeel ba borom ngërëm ñëw teqali la moo tax daan wax ne na ngeen te pax bala ngeen a tabax rek waaye doom te leen seen pax bala ngeen a tabax ñun ko moo fàlluy te sa pax mu ne ko amul ngërëmul suñu borom tëwagoo sa bàmmeel kon bu sëñ Cheikh dee sàkku ngërëm woonu ci ñu bëgg ngërëm ni moom dañuy ànd ak moom man nag maay wax ni Sénégal mooy kër sëriñ Touba Touba dim néegam ku fa yeewoo yaag sëñ bee yeewoo ndoo waaw Sénégal mooy kër sëriñ Touba Touba dim néegam ku yeewoo Touba yaag sëñ bee bokku neefe loolu nag lu jafee xam la waaye sëriñ bi ci ay ndimbalam moo yee ku ko neex sëñ Touba moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arfin bi arfin te ginnaaw yàlla Muhammad kon bu doon nee Moustapha ginnaaw Moustapha sëñ Touba te diggante yàlla ak Moustapha mooy misaal diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra mënoo am yàlla mukk te amoo Rasulullah mënoo am sëñ Touba mukk te amoo Cheikh Ibra Fall da leen a neex yàlla ak bëggam mooy Moustapha bëggug sëriñ Touba ci lim bëgg ci ak murit mooy Cheikh Ibra dafa daan wax ne da ngeen bëgg Ibra Fall ngir lim ma bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg ku bëgg dajeeg sëriñ Touba da nga koy dàkk ci ak bëggam sëñ Touba Cheikh Ibra Fall la bëgg ndax lim njariñ lim yoroon bu ko joxewul woon doo am ndam te bu doonum saako man yi sëñ bi gàddu koy dem maam Cheikh moo bënn saako bi wesaare ko ñëpp jariñoo ko daa am ku mu wax ni ko mu war ngeen maa sant am ku ñu yuxin ni ko Mbàkke yoon war nga noo sant mun ko lu ngeen ma defal bu ma leen di sant mun ko dogal ko nag sa baax gi kenn du xam sa dogal ko nag suñu bon gi kenn du xam sa baax gi mënoorim sëñ Bamba li ko wone mooy taalibe Cheikh Ibra Fall gi kon bu ko sëñ Cheikh bi tuddee sant ci boole gi ko yàlla boole ak sëñ Muudu Ablaay jàmbaar gii nga xam ni mat na sëkk sëñ Ablaay Fall Ndar te wax naa la ni la sëñ Ablaay Fall Ndar toog na ñaar fukki at ak lu tegal ci xalifa Cheikh Ibra Fall wax ni ku ma bégal ci yàlla ma faj sa aajo ku ma tooñ ma dóor la teg gilaas sëñ Ablaay ko wax maa ko fekkee ñaayu xare la wan woo xam ni doomi Cheikh Ibra Fall yëpp xul bu lanu waaye sëñ Ablaay jëpp fit ci rajo laay waxee de akub télé fitu sëñ Ablaay kenn amu ko sëñ Fallu la àndal liggéey jumaay ji ginnaaw bu ko sëñ Muudu Musaa Mbàkke yëkkatee ba mu toll ci dënub góor sëñ Ablaay Fall Ndar ak sëñ Fallu ñoo ko liggéey carrière dañ daan gas 3 mètres jot aw doj dalal ci doj wi génne ko suul googu kàmm gasaat ba am 3 mètres jotaatu doj dindi doj wa suuraat ko di ko yonoo foofa di baagante benn yi jël nit ñi jël ba sëñ Fallu am li mu bëgg te sëñ benn wan jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu ku ci nëbbu dootoo feeñ xanaa xamoo ni gis ba di nga fay gis doomi taalibe ju amul xaal bàyyam daa gàntu lan sëñ Fallu waaw koo fi gis muy fët-fëti gaa yi naa déet laaj ko ba xam nu bàyyam defa nag sëñ Ablaay Fall Ndar ak sëñ Fallu ak sëñ Ablaay xanaa xamoo ni jumaa ji moo gënal sëñ Bamba ci kaw suuf moo tax ku sa bàyyi sonn sa ndey baax rek am nga xaal ñi gàntu woon ñëpp ñi ci ëpp ay muus lañ jur ndax bu sa baay sàkkuwul yàlla sa ndey sàkkuwul sa baay doo mën a sàkk bu sa baay jiitoo di nadd ci sëriñ bi tay ci boppam sa ndey topp ko di nadd ci sa baay di la tay bu sa baay demee nga toog man mi maay wax nii ku am soxna mu nuur sa ndey sa bopp ngay jur waaw bu la sa borom kër neexee nga bëgg ko mënoo ko ñàkk boo ko bëggee jur royal sab goro boo ko jàppee rek jur si jëkkër kon sëñ Cheikh Bintu am na lum niru bàyyam loo xam ni moom bu booleeg moom kii bàyyi may sëriñam kii du gone te boo xamee bàyyi faalu démb xam ni moom bokkul ci ñu tey nii karkaas di melo li wacc gi àddina xarkar moom bii boo ko nee jàkk xam ni moom maa ngi fa Cheikh Ibra civilisation yii xew ma xaw cee bokk ba bu ma toogee niroo kuk àddina kii bokku ci xam nga lu ma ci jublu ñiy tilima Cheikh Ibra Fall Ndakaaru laay weranteel man Baye Fall laa fii di niru bu mag te bu ma demee Touba maay maye ndox maay tàngal café maa waxtaan ak benn oustaz mun ma yow di Baye Fall pire nga man ko fii ci Dakar waaye nag bu ma demee Mbàkke Touba Njaareem cuuj laa fii nag séq laa fi moom ndax séq yi yëngulu fi cuuj nag fu mu nekk wéet bu fa séq néwul bu ko neexee pët yi kon suñ Cheikh Bintu lii munu woo ñu ngi ciy sàkku ngërëmul maamam man nag xam nga ma sëy naa lii mi xam na ma man ku man di sa baay ku man di sa yaay boo ma woo ma yër gisuma Cheikh Ibra Fall wàññi ko naa ndax gaa yi tax lu maa jóg de Cheikh Ibra laay sàkku
ku ma ko gën a jege nag woo ma ci ma gis la ngay dox ci dox woo xam ni bu sa baay doon ñëw doo daw fu la neex jëme ma sëñ Cheikh Bintou daa ne ci ndigalul baayam bëggul oto bëggul bu mu seer taxawaaluwul foo ko fekk fu ne boo ko làmbee baayam xam na ni foofa la ne loolu ma indi ci lii may mbég mu rëy rëy ci waxtaane gi ñuy waxtaane Cheikh Ibra te sëñ Malick Sarr bi àndi ci ndax moom image bi rek moo lay wane ni kii moom am na fu mu ne foo xam ne ku ko fu fekkul du ngeen ànd tubaarkalla jërëjëf Baye Sylla am na solo trop li nga wax ci sëñ Cheikh Bintou mooy lu leer sax loo xam ne defe naa ku jaxasoog moom ku ne xam ko ndax moom Cheikh Ibra rek ko ñor tey gëstu maamam rek moo ko ñor ndax bis bi na mu ko gëstoo di ko leeral ba war a xam ne jot na sëkk fii ci Ndakaaru ñu fàttaliku bis bi Cheikh Ibra Fall dalal sëñ Touba fii moo lay xamal ne gëstu maamam ak topp ci mbirum maamam rek moo ko ñor ci loolu la nekk loolu defe naa ku ne mën na koo seeral dañuy dellusiwaat ci Baye Malick waaw xam naa kon dañuy ànd ak waa Rési su fekkee sax élément bi jàpp ne sëñ Cheikh Bintou ngir mu leeralal ñu dëgg-dëgg lambinaas mooy lan mooy lambinaas lan mooy sababu lambinaas ak wàcc ga fa sëriñ Touba wàccoon te Cheikh bi dalal ko fa ak lan mooy wàccaayu bis bi su fekkee Rési jàpp ne ñu ànd ak waa Rési ci élément bi door a dellusi nag ci Baye Malick Sarr. li nga xam ne moo waral bis bi mooy. dafa mel ne xam naa Rési yi jàppandeegul Baye Malick waaw dañoo bëggoon xam naa dem ak yow ba ci kanam tuuti ci groupe bu njëkk ba. waaw groupe bu njëkk ba ndax sa wayjur bu baax wa defe naa bokkoon naa ñi nekkoon Cheikh Ibra gébb tërbiya fa ci kanamu Baye Mor Ndiaye tomb dee rek Baye Mor Ndiaye dànq ak Baye Thierno Saloum gébb ak ñooñu te groupe bu njëkk boobu ba fii ñu tollu tey fàttaliku leen ak waxtaan leen ak gëstu ci seen i mbir nañ doon liggéeyal Serigne Touba bañ xam ne liggéeyal Serigne bi du xew yi defe naa loolu mooy suñu njëriñ ñun jërëjëf jërëjëf jëfati jaajëf ñëpp rek ñu ngi santaat kon groupe bu njëkk ba duñ ko wax sax bu njëkk ba waaye muy groupe bi nga xam ni sama waajur bokkoon na ca te sëñ bi lu koy siin nekkoon si jawriñ muy Gébu Fall liggéey bu yàgg la waaye nag am na lu ci siiw lool loo xam ne ñu bari dañ koy nett li léeg-léeg te fekke gi day baax mbaa nga am ko la ko fekkeel ndax sama baay dafa wax ni su ñu bayee toolu Gébu Fall bi bay ma duggee siin di jawriñ ji fukk lañu woon ak benn nga kenn fàttewuma ko bàyyi ma duggee siin la bàyyi daaw dëggéey bàyyi moo Fall Khady Ndour bàyyi Cheikh Gadiaga bàyyi Saliou Gakou bàyyi yàlla Fall muy sëñ bàyyi ma mbay jokkul ak bàyyi ma xujja mesere ak bàyyi Cheikh Gadiaga bàyyi ne bi ñu bojjee ba nga xam ni boo xoolee jomb dugub bi ñu def ci kaw sama bay ni yàlla ji xiir aw xiir ci penku bi ñun ko sama bay nañu daal daw dikk ci sëñ Modou Gueye si ndax murid jëkk yi suñu dee wax duñ jàll ci sëriñ ba duñ jàll ci topp sëriñ ba seen jëwriñ nag dañuy waxal seen jëwriñ mooy wax ak jëwriñ ñoom mbaam wax ak sëriñ ba direct nee na lu dem ci sëñ Modou Gueye di wax sëñ Modou Gueye di dugub bi yàlla di ko ci tawee ndox mi dina yàqu ne sëñ Modou Gueye dem sëñ Ndiaye Rokhaya ñu ko Fall sëñ Ndiaye dafa war na wax Cheikh Ibrahima ni ko ne dugub ji su ci yàlla ji tawee day dugub ji dina yàqu ne sëñ Ndiaye wax ko Cheikh Ibrahima tontuwu leen mu daal delluwaat ginnaaw ba ñu toog xëy bi gën a njëriñ daal ne nu waxaat ko sëñ Modou Gueye waxaat ko sëñ Ndiaye waxaat ko Cheikh Ibrahima tontuwu leen ba ca ñetteeli baat ba nga xam ni booba sambay ne ngelaw lu sedd loolu nga xam ni daanaka bu ko tawee ngelaw bu ko ngelawee taw bi ñëw loolu ngelaw ñu ko kay dugub bi yàqu na sambay ne Cheikh Fall daal di wax ni nañ ma fàqalu ba rak sambay ne ñu daal dem fàq rak bu bari ñëw teg ko Cheikh Ibrahima Fall jóg ci siisu yax bi mu toog loolu la ko sama bay nettalee te defee nu ci kaw ngeer rat bi xob yi ne tëdd dafa tuuti tëdd fa ba yàgg xiin mi dagge ci suuf di yéeg ba ci kaw asamaan si Cheikh Ibrahima tëdd fa ba mu yàgg mu delsiwaat toog bam xaw ab biir mu ne la Njaay mu ne ko Fall mu ne ko dama doon wax ak Mikaël ni ko damay liggéeyal sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaatee yàqu ma bëggoon sa liggéey bi nga yóbbu ko nga taw ko sa taw bi nga taw ko fan te bañ ko taw fi ne mu man kat dañu maa digal te ki ma digal fii la ma digal ne ma weesu ko jàll ci kër ko digal taw na mu ko tawul ko laay fa mu ne ko damay liggéeyal sëñ dama wax ni kay ni ko damay liggéeyal sëñ Bamba
liggéey boo xam ne dafa sa yàqu ma bëggoon sa ndox mi nga bañ koo teew fi taw ko fa neen ne mi kaay parce que dañ maa digal ci ki ma digal fii la ma digal góorgóorlu mais ma weesu ko jàll ci ko digal taw na mu ne ko taw laay faaw ci télé waaw loolu mooy mbojum gébb maa ngi jégalu bu baax ngi jégalu bu baax mooy mbojum gébb ma Cheikh Ibrahima nag mooy lépp ndax mooy Serigne Touba te ab tàmbali waaye ñu bari ñu wax Serigne Touba di wax Cheikh Ibra te lii ñuy wax nii lépp kanamu sëñ Touba la ak Cheikh Ibra waaye bi sëñ Touba demee ñetti at yi ci des te Cheikh Ibra yor ko yoon wi laay wax loolu mooy problème bi bismillah ñu bari loolu dañ ci seex ab tuuti loo xam ne ba wax man dégg naa ko te dégg gu ma ni da ko waxtaane bismillah Cheikh Ibra su ñu amee tey bu nu xam naa bëggee dañuy ànd ak Serigne Cheikh Bintou tuuti rek su ko defee bàyyi Malick mu dallu tuuti rek su ko defee ñu ànd ak Serigne Cheikh Bintou ñetti at yooyu mu leeralal ñu lan mooy laminaas nga door a dellusi nag ci ñetti at yooyu gannaaw bi Serigne bi demee mooy bi sëñ Modou Moustapha toogee xalifa tubaarkàlla ñu ànd ak Serigne Cheikh Bintou Fall ci élément bi te nga xam ne moo waral bis bi mooy liggéeyab sunu borom jaam bu doon liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko muy dellu siwaat ci réew mi nga xam ne fi la cosaanoo woon te kenn mës a gis ñaare ñu teg nit loxo ci jamono booba ku mel noonu dellu siwaat muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xamee yàlla dogal mu def tukkeem bu mag boobu Gabon bay dellu si fii ci réew mi ñëw fii ci wàcc fii ci Ndakaaru autorité yi fi nekkoon autorité coloniale yi teeru ko ñoom Blaise ak magi Ndakaaru yi fi nekkoon ñu yóbbu ko kër si Moussa Yes Diagne boobu nag maam Cheikh Ibrahima Fall taalibeem boobu dafa amoon fii ci Ndakaaru kër am fiit ay daara boobu nag foofu gox bi ñu ko tudde Lambinaas xëy na amatul ci tur ci gis-gis waaye am na ci tur nit ki nga xam ne quartier yu bari fii ci Ndakaaru loolu sax naa ci def benn tuuti kii rek xam naa lu mel ni maire yi ak ñi nga xam ne ak préfet yi war nañ ko fexe bu dellu saa tur yooyu ndax lu mel ni ay ci déem ak ay yàq jëf ak yooyu ak ay laminaas war nañ leen tudde ay rii nag boo demee Sicap am na foo xam ne dañ ko fii ñu leen tudde amitié fii ñu leen tudde njaareem tur indi tur cosaan yooyu Maam Cheikh Ibrahima Fall nag amoon fi këram googu nag bi mu ñëwee bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na fii la ko fekk ci kër sëñ Moussa Yes Diagne googu nga dégg Maam Moussa Gane kër Moussa Yes bàyyi boor am na leçon d'honneur di waajal Màkka Cheikh Ibrahima Fall dafa jaas fa Bàmba yóbbu këram jébbal ko mboolem la ak baraage naa ko mbërëga bis ba sëriñ bi fanaane Lambinaas murid yi bëgg nañ keroog mbég moo xam ne jooyloo na France murid yëpp nga ree ba taxaaju murid yëpp di jooy ba xaaju ba fa sëriñ ba xëyee dendar la ko jox Seex Coro moo ko def kër sëriñ Tuubaa wax nañu ne def na fa ñetti fan Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk jële ko kër si Moussa Yes Diagne foofu la ko boote ba indi ko ci këram gi Lambinaas ñu wax ne tey mooy fi présidence nekk tey wala primature waaye xam naa soriwul foofu ñu ngi ci sax gëstu yi ak di ko topp ba nga xam ne bu ñu ko génnee dina nekk lu leer loo xam ne dëppoon nag li ñuy wax loolu daal moo waral bis bi ñu am ci ndigal nag ci sunu kilifa suñu buntu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Modou Abdoulaye Fall ibnu Cheikh Abdoulaye Fall ndar di xalifaam yàlla fi yàlla yàggal te wéral ko am ci ndigal ci sunu sëriñ sunu kilifa sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalifatu Maam Cheikh Ibrahima Fall am ci ndigal ci Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba di xalifaam bi nga xamee nag jox nañu ci ndigal ñu xamaloon ko ne ko mu laaj ñu fan nga ko bëgg a defee ñu xamal ko ñu ko bëgg a defee Masalik ñu am ci ndigal it defe ko fii ci Masalik
loolu ñu ngi ci nuyu sëñ Makki yu fay bu baax a baax moom mi nga xam ne liggéey bi macha allah ci loxoom la ko sëriñ bi teg mu ànd ko murid yëpp loolu daal mooy li nga xam ne mooy sabab bis bi. Lambinaas kër nga fa woon daaraa nga fa woon ndax maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu mës a dëkk rek bu see dëkkuwaay day ut daara ji dañ fiy liggéey di fi yare jëmmi kër gi nag ci boppam wax am na ñu wax ne moo nekkoon tey fii salle de présidence nekk primature foofu moo doon jëmmi kër gi waaye li lépp moom xam nga daawul dëkk ci ay 20 mètres carrés wala ay kii moom bu daan jënd nga xam ne tey ñi nga xam ne ñun tey titre foncier sañ jot a yor boo ci xool dina mat ay 100 mètres carrés kon loolu lépp da ngay xool nga xam ne bokkoon ci kër gi waaw dafa bokkoon ci kër gi kon jëmmi kër gi sax taxul ñuy màggal ñuy woote bis bi li ñu tax di woote bis bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaayam ci Serigne Touba ba mu amoon di ci taxaw ba Serigne bi dellu si ci réew mi fii di ci taxaw ba mu fekk ko fii jël ko yóbbu ko foofu ci kër gi Lambinaas mu ànd fa ak moom dem Ndar loolu bis boobu mu ganale fa Serigne Touba ñetti fan nga xam ne Serigne Touba wax na ne su ma fàttalikoo ñetti guddi Ndakaaru isa sakkar saarikal ma biita wa saarikal amir wa saboota tarab elal jihaadi bi armay nafsi walakin sabanil may bu fàttalikoo ñetti guddi Ndakaaru rek day bëgg a jàkkaarloo ak noonu jihaat ak ñoom waaye salaa salaam moo ko tere nga xam ne bi mu ñibbisee waatee Ndakaaru it maam Cheikh Ibrahima Fall dafa fexe ba fay ñetti guddi yooyee defal ñu ñetti fan yoo xam ñetti fan mbégte la ak ñetti fan bànneex ci sëriñ bi kon loolu bis boobu la ñuy fàttaliku ñi ngi sant ñëpp nag di ci woo ñëpp ndax bisu Serigne Touba la bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la. jërëjëf Serigne Cheikh Bintou Fall tubarkalla ci leeral gu am solo gi nga xam ne def na ko ci Lambinaas ak ñëwug Serigne bi foofee ak dalal gu ko maam Cheikh Ibrahima Fall dalaloon foofu. waaye tamit leeral ci lu am solo loo xam ne defe naa ku ko déglu ku ko seetaan da nga xam ne lii mooy sababu bis bi ndax dégg nga mu wax ne sax jëmmi màggal kër ga ak yooyu maanaam taxut jotaay bis bi jóg waaye bis bi la ko tax a jóg mooy xam rek Cheikh Ibra ñor gi ko sëriñ bi ñoroon ba nga xam ne teel naa préparé sëriñ bi ay daluwaay ci fépp foo xam ne defe na ne tubaab yi mën naa am xëy na danañ fa wàcc sëriñ bi mu teel fa waajal sëriñ bi ngir sëriñ bi du tumranke ci lenn loolu lépp loolu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ku noppal sëriñ bi la wax dëgg ndax sëñ Tuubaa wax na ne bu ñëpp meloon ne moom du ma sonn sax ëllëg yomal xiyam loolu defe naa ku déglu kàddu yi sëñ Cheikh Bintou yi xam na loolu leer na dañuy dellusiwaat ci Baye Malick moom am na fu mu tolloon ci ba tey day dellusiwaat rek ci li sëñ Cheikh Bintou doon wax maanaam ni mu taxawoo sëriñ bi gannaaw bi nga xam ne nag sëriñ bi dem na 1927 sëriñ Modou Moustapha Mbacké toog fi diggante boobu muy diggante boo xam ne dafa jara fàttali dafa jara waxtaane ci lan nga ci dégg ci mag ñi balaa ñuy dikk ci Baye Sëñ si la Baye Fall. waaw liñ ciy déggee bari na sax waaye liñ ci mën a teg ci kàddu mooy waajtaay wi waajtaay wi ndax Sëriñ Tuubaa bi mu demee Cheikh Ibrahima des fi ñetti at ginnaawam sama baay wax na ne ñetti at yëpp waajtaay la waaye waajtaay woowu nag jëf na ci jëf ju bare joo xam ne ji dafay mel ni mënul woon a ñàkk ginnaaw Sëriñ Tuubaa mu des fi ndax sama baay nee na mas naa am benn bis boo xam ni tubaab bi daf ko woo moom Cheikh Ibrahima Fall daal ni ko maanaam Ibrahima Fall man dama laa soxla ndax dama daan gis lu bari loo xam ne daan jóge ci sa kër gi di jëm ci kër Serigne Touba te xaw ma loolee doon dem te gisuma retour mel ni kuy audité la bëggoon a def ndax booba sama baay nee na tubaab bi dafa ñaw te lu bari daan jóge kër Cheikh Ibra saa kuy dugub yeeg gëléem yeeg fas yeeg xar yeeg nag yi ak xaalis bi di jëm kër Serigne Touba waaye tubaab bi mi ngi fab loolu di ko xool waaye gisut nag fu loolu retourné delluwaat ci kër Cheikh Ibra wala ci njabootu Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra itam def koo xam ni kii ko mat sëkk la ni ko waxee woon ci tàmbali ba sama may ne keroog bi muy dem ñun ñëpp la woo Ablaye Xaar woo sa Njaay Baye woo sa Njaara Mbay woo mag ñëpp nag ñooñu dañoo déggoon li tubaab bi wax nee na ba ñu xamee ni yegg nañu mbooloo mi bari lool tubaab bi jaaxle daal di ko maanaam Ibrahima Fall yow dañu laa woo ngir am tuuti lu ñu war a waxtaan ak yow nga woo mbooloo mi na ko waaw danga maa woo ma woo sama waa kër tubaab bi ni ko waa léegi dañu laa bëggoon a laaj ba xam yow sa alal ju bari ji nga daan fab di ko jox sëriñ bi bu mag bi comme léegi sëriñ bu mag bi dem la dañoo bëgg ñun àndaloon ci xam
loo xam ne bind nañu ko yow itam bu fekkee am na loo ci bind ñu fexe loolee ñu jëli ko ginnaaw sëñ bu mag bi dem na kii fi nekk classe sa doom lay war a toll kon léegi maanaam kon li ku fekkee kee nag daf laa doon nax wala daf laa nappoon wala da ngeen a société saa mbaay ne bi ñuy toll ci société Cheikh Ibrahima daal di Ablaye Xaar société mooy lan Ablaye Xaar ni quoi société defal mooy nga am fukk ma am fukk ñu mbool di ñu mën ko def ma noonu man dama doon def lu ma am jox sëñ Bamba lu ma ko jox fàtte ko saa mbaay den toog bi daal def nii ay loxo kon nag baax na mais nag ñu laa bëgg a lebal suukar café ay sër xaalis ay seng bant maanaam lu baax ci njaboot rek da def ci lu bale bale ñu ko dañ la ko bëgg a lebal ndax yow xool nañ carte yi gisuñ sa benn faute noonu la ma ko sama bay nettalee gisuñ xool nañ seet carte yi gisuñ sa benn faute kon yow ku ñu wóolu nga sama bàyyi ne Cheikh bi ne ko wax da maa wóolu waaye man yàlla laa wóoluwut sama bàyyi ne tubaab bi daal suñu casque bi teg ko ci taabal ci ndox dem fee yàlla laa wóoluwut loolu ko Cheikh Ibrahima wax Cheikh tubaab bi suñu casque bi teg ci taabal ji li ngay bëgg a xalaat Cheikh Ibrahima tubaab bi mi ngi ci boppam mu daal di dem de tubaab ni ko maanaam bi yóbbu wax nga lu garaaw yow ñii la topp ñëpp wóolu la yaakaar la ngir yàlla yow nga ne wóoluwoo yàlla mu ne ko nanga ni si daaw fu mu la fekk mu ne ko France mu ne ko ndax xamoon nga nanga ni si ren daana ko seen téem déet mu ne ko déedéet bu daal def nii ay waga mu ne ko yàlla sama borom bu dee def dina tàgg du ma tàgg sama bàyyi ne wax bés boobee ak fan yooyee ak weer ci la Cheikh Ibrahima Fall wujj Sëriñ Tuuba waaw loolu mën nañu fekk am na yeneen itam yoo xam ndax moo taxaw sëñ Modou Moustapha taxaw boo xam ne mën nañu ci indil tuuti rek ndax la ca wàlla day sori waaye mën nañu ci indil tuuti loo xam ni sama bàyyi dafa wax ni ba sëñ Modou Moustapha Sëriñ Tuuba demee mu taxaw ginnaawam jàpp ci liggéey bi ni mu ci jàppee di ko liggéey di ko ñëpp xamee dafa am benn bi sëñ Modou Moustapha moo daan war fasam dikk ndax da ko doon Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo bëgg wax waxaal yéen am nga mbaari moo ko mën a fay mbaari mooy sëb daam rek am nga mbaari moo ko mën a fay sama bay ni sëñ Modou Moustapha léeg-léeg mu ñëw suba léeg-léeg mu ñëw ngoon ba yàgg mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko bul ñëwati mën ngaa bind am nga ndaw loo soxlaa si danga ko def ci këyit ñu yët ma ko dinaa la ko jox moom Cheikh Ibrahima sama bay ne ñuy daw li ñëw suba di ñëw ngoon ndaw li ñëw suba di ñëw ngoon ndaw li ñëw suba di ñëw ngoon di ñëw suba di ñëw ngoon ba am bind bis sama bay ne jant baa nga waaj a sox noo ngi toog nii Cheikh Ibrahima toog nii ndaw li ñëw yëkk ci këyit jox ko sama bay ne Cheikh Ibrahima moo fab këyit bi di ko xoolal boppam di ko liir bi yàggu ci yàlla sëñ Bamba moo doy kiimaan xoolal kër gi kat lépp dem na te dara dikkatut kër gi lépp dem na te dara dikkatut sëñ Bamba boo ko mësaa dox ci waxtu balaa waxtu waa desi gàddu ko ëpp waaye fu kër gi fi ne lépp dem na te dara dikkatut sox boo xam ne soo ko mësaa fetal jam ñay jam ngaa ko am ndawal ba ku la soob ma am ndawal tey soo ko fetalee picc saaw rek ngay jam mani putar bi yàqu na mais daal di gestu yi maa ngi jéggul ci waxe bi daal di gestu yëpp sama baay da ko demal ci Ibrahima Kane baay Ibrahima Kane sama baay ne Cheikh Ibrahima daal ko dénk ay alam ne ko boo demee ne ko dollar ba ma ko joxoon fa ndànd da la ko jox sama baay ne moom la jóg daw wuti baay Ibrahima Kane bi ñu ñëwee maa ngi fekk baay Ibrahima Kane toog ci laaj bi ma ne ko Cheikh Ibrahima nee na dollar ba ma la joxoon fa ndànd nee na baay Ibrahima Kane daal di fi nii waxtu bi mi mu sol di ci dafa def ci di dafa fab kii bi dama ko jabb ne ba fax mu wax topp sama kaw ne ma yegg ci sax la fa ñu ko jabb ndaw la loola buñ ko doon wax mooy ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent ci weeru tabaski toog nañ foofee itam ñu xool ca jotaay boobee laa lay wax ni dañoo toog xool weer bi ñu gis weer bi feeñ ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski mag ñuy waxtaan dem ba ñu weer feeñ Cheikh Fall dugg ci waxtaan lu ngeen di wax ñu ne ko Fall weer ba demoo feeñ mu ne xool leen ko bu baax de weer ba demoon dellu si na xool leen ko bu baax de weer ba demoon dellu si na ñu ne ko leen Fall weer waa asamaan seddi ajuma di benn panam tam xarit am na ku baax ku doon defar am néeg ba néeg bay yeggee Cheikh Fall jën ci bu tukki daal pujum néeg bee fa mu taxaw ñu ne ko fa diw di xare matt ma maa ngi jéggul ci waxin bi mu ne nit bi yàkkamte woon naa ko la ñu daal di fam néeg bi andi ko ñetti fan yi mu dugg ci moom Cheikh Fall ajjuma gaaw dimanche ca tisbaar mu wàccu liggéey lii ma sama baay wax maa ngi jégalu nag ci wax di jégalu ci li fi daaloon léegi moom kay Baye Malick dañuy dellusiwaat sax ndax indi nga lu am solo Baye Sylla kon la Cheikh Ibrahima waxoon ne li ma taxoon a jug mooy wane sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpalee waaye jàppale Mour Moustapha fa jàppale jafe daa mel ne foofu la Baye bagage mag bu ko mag yenni ko ñu yen ko koy sàmmalaay gone te aw losam attan ko mooy mag ma bagage mag bu ko mag yenni ko ñu yen ko koy niru gone loos fa attan bagage ya bu doxeek moom mag topp ko moo war a lan Cheikh Ibrahima jébbalu ci sëñ Modou Moussa Mbacké
cey waajur ni ko nag di nga gañee yaa mag yaa am sama njëg yaa am njëgug Mandumbe Mbàkke keroog la ko wax ni taalibe bi jàmbur maa ci man taalibe bi mbokk Mandumbe ci man ginnaaw ñëw naa Mandumbe ñëw na Moustapha di nga gañee cey waajur keroog la sëñ Muudu Saa Mbàkke toogaat Serafal ne ko jox naa la sama bopp Mandumbe joxe na boppam xanaa xamoon ni pays bi ma daan dem bii ba ma fa demee daa fa fekk sëñ Bamba yow mii laa fa fekk dangaa niru keneen waaye sëñ Bamba ngi ferek laaj sa dënn bi cey waajur yoon wi am ko daa gën a yomb xam ko boo jébbuloo liggéey rek bu yàggee nga am yoon wi waaye xam gi nag ku ko yàlla bëgg a xamle loo moom la koy xamal xanaa xamoon ni murid yi bu ñu xamal seen bopp dina romb ab jullit di ko dóor billaahi sëñ Tuba li muy def ci nit bu ko doon xamal dina yàpp moroomam di ko dóor sëñ Tuba li man ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko te Moustapha ñam ko jëflante woon mooy saaba ya man mi maay wax ni la saaba ya aman ñoo ko am te dajunu la saaba ya dajan sëñ Tuba ko wax de daf daan wax ni yéen ñii ànd ak man saaba yi ñuy seen bàyyi bàyyi nag bu randoo doom jaay toog bu doom jarandoo sët bàyyi toog sunuy maama ànd nag sëriñ bi lii mu wax nii ci baayam su ko waxee jooy baayam daa rot ci moom xanaa xamul ni kenn fi jógul yaa xamul fa mu ne Macky Sall du wàcce benn ministre te falul ministre costume yi taxawaay bi nag ak der yi melo yi man naa wuute waaye nag kon wàcce yéegal keneen kan yéegal moo yor bagage yi kan wàcce gouvernement bii ngay gis nii ci gouvernement yàlla lañ ko copier takk ndeer bi la bul defee ne kenn fi jóg ñi ànd nag Moustapha ñoo ànd ak sëñ Bamba ñi ànd ak doomi sëñ Bamba yi ñoo ànd nag ña ànd ak ginnaawam saaba yeeg Moustapha kenn fi jógul dafa am ku toog ak mag di waxtaan ba yàgg mun ko xam nga waa mun ko déedéet mu yëkkati mbagg ba def ko ni ko dugal sa baaraam mu dugal baaraam ba ca koll ba mu jeex mun ko badar la ma dale loolu du lu yomb a xam waaye ne ku ko sëñ bi xamal nga xam ko kat doomi mag bu ndeyam toppee mag ba domp ko da koy tay ci moom waxuma la baat bu neex léegi nii ñi la ku aawaloo sa ndey sa bopp ngay taawloo boo ko ñaareelee koy jur boo ko ñettelee ka saalika doom dëkkul fenn fu dul ka koy sàkkoo nam jëfee kenn fi jógul yàlla it mëstamay wenn askan lu baax kay ko lungu waaye jigéen ju ko fa delloo si muy nit bu fa newul dañ koy ak muy sutura tiim leen da ngay dem ci kër fekk fa gone koy ndekki di ko tuur ci dënnam nga xool ko xool fii xool bët bi xool ngaam bi xam ne kii baayam la jur te gone la te attab ti daa ngi ci loxoom loolu ñëpp mënu koo xam man mii maay wax ni yoonu sëñ Bamba garab la goo xam ni kuy def garab goo ci romb rucc ko léegi dig jam la sëñ Cheikh Bamba wax na ma ko barki démb nee na ma leggatug sunguf leggatug sunguf gun duy mag duy sunguf ba mu fees mu suul tey lañ seet gone du ko jeex nee na may bëgg a siiw ku mu tax nga taal sa tubéy bu tubéy ci tàkkee bu la ñëpp gisee sawtaat lakk wax si Cheikh Bamba kon nañ dellu si ci bis bi xam nga luy tax am bis passif ak bëgg yoonu murid nag feeg demunu ba bis bu ne di bis àgguwun ca dayoo ba bis bu ne feeg yéeguwun ci semaine yi ak weer yi ak saa yi ak guddi yeeg bëccëg yi bis bu ne di bis àgguwun ca dayoo bis xanaa ñeneen bis yi dafa bëri xamuñu lu xew xamuñu lu xew dañuy dem ba jamono jëpp bis bu ne bis lay doon ndax ñëpp ay taxaw ñuy dox moo jeeg bu ayee ba fégal raxas la bam dëpp toog ci matlaam di tey fi dënam nga xiif di ko xaaraan bàyyi jeeg bi reyu nagam di tàllub cee bam duru si fooy añe sëñ Tuba aye jiili daa aye wan de Abdou Khadir Jeylaani ca Baxdaad daa aye wan Cheikh Ahmad Tidiane Chérif aye te kenn ku ne bi nga ayee sa ñooñ danoo suur tey sëñ Bamba aye li ngay dégg ci bis li ngay dégg ci ay yëf ci kër sëñ Tuba déglul gaañi damaa bëgg fu waay nekk ak loo fa nekkee wér woo man di yoro koo man di bëgg koo man di siyaar fabal sëñ Tuba def ci sam xol man mi maay wax ni jaxasoo góor ak jigéen ba doom juddu ca te mayewul leen lu mooy yàlla maa ko wax luy mooy yàlla tooñ mooy yàlla mooy sa borom jamono moo gën a ñàng lool nit ñi ko xamul yàlla fab loxoom teg nit nga weddi ki yàlla teg loxo yàlla mi ko teg loxo nga weddi jamono Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ku ko weddi wan yàlla nga weddi jamono Abdou Khadir Jeylaani ba muy woote di tëggu ku ko weddi wan yàlla nga weddi jamono jii ku weddi sëñ Bamba yàlla nga weddi yàlla day solu du subbiku ni jonga ma
bu summi koo fee solu fii nag nga gëm fa mu summiku weddi fi mu solu perte nga sëñ Mor Mbaye Cissé nee na sëñ yonent bi sol na ñetti mbubb xam naa yëpp ñun ko couleur yi nu mu mel mu ni rombal baxa palmaan dañ koo rombal mu weex tàll jiili sol ko ba mu ko sumee ñu baxa ko Cheikh Mati Diène sëñ sol ko bi ñu ko palmaanee la ko sëñ Tuubaa sol tuub nag ci palmaan leen kuy suppi sa ndi moom palmaan ko ñàkk nga couleur mooy nii nu mel nit ku ñuul nag dafa tàmma toppee ba defe ni war te jiitu nun bu du woon sëñ Bamba naar yi teg nu tànk bés juróomi ati gànnaar la naar yi xamee ni yàlla mën naa wàcc fu ko neex sëñ Tuubaa semmal naar yi Cheikh Ibra Fall ba muy jébbulu ndigalul yàlla la am man mii maay wax ni ku dul Cheikh Ibra dangaa toppandoo Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra Fall moo am ndigalul yàlla demal jébbulu mas nañ xibaaru jébbuloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe Cheikh Ibra bi muy seet sëñ Tuubaa ci ndigalul yàlla la ko seet ci ndigalul yàlla la jébbuloo nee na ñëpp maa leen jàngaluk taalibe man mii rek la Seydina Jibril jàngaluk taalibe nee na bi ma ne jàkk sëñ Tuubaa damaa gis yàlla ci moom gis rasulullahi ci moom xaw ma jam tedd ngay nuyoo ju ma ko war a nuyoo Seydina Jibril moo ni cëpp raamuti sëñ Bamba ma raam toppandoo ko mu jox ko loxo bi ni joor dóor ca ba ca des fóon ko ma toppandoo ko ba ma siggee laa jàngal góor ñëpp ku taalibe tubaarkalla bay sëñ am na solo sëñ Nadine wallaay kon de defe naa ne mboolem waxuma la Ndakaaru képp sax waaye li ko wër lépp war na ñoo nekk nag ci wàccaayu bisu Lambinaas parce ndax que nag bis la daal ndax bis la sëñ Mamour bis la boo xamante ni suñu baay Malick Sarr wax na ko léegi muy suñ to maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam sukk bëti woomam ni ko bàyyi si la waxee bañ koy jàngal akuk taalibe te ki ko jàngal moom yaakaar naa ni moom ak yàlla directement rek ba mu koy jàngal taalibe jamono jooju ba bisam boobu nga xamante ni mooy bis boobu tombé 1930 ca Njaareem amul benn bis boo xamante ni noppaliku na ci yoon wii rek li nga xamante ni moom la waxante woon ak Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ngir taxawal yoonu murit kon liñ si jublu moom mooy borom yoon bi te loolu da koy firnde si mbir yu bari si maanaam parcours Serigne Touba ba muy dem si tukku ba mu ñibbisee ba si résidence surveillée kii ba muy ñibbisi penkum jumaa ji nga xamante ni gis nañu Gabon maam Cheikh Ibrahima Fall dina gunge Serigne bi waaye di ko fekk fa Gabon ndax loxoom saa su ne da daan dem sa Gabon yaakaar naa ni suñu bàyyi duñu bàyyi ñu ñàkk a leeral lu jëm si xar yi nga xamante ne daan na ko castré di ko muusal di ko yónnee Serigne Touba ca Gabon di ko yónnee it bu dul xar yi sax yeneen yoo xamante ne daan na ko yónnee si tukkam yu bari yoo xamante ni kon ba ni mu ñibbisee ba mu ñibbisee nag Lambinaas gi dañ siy dellu si waat tuuti ndax xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall li mu daan liggéey lambatu ko woon te ku jekk woon jamono la ndax soo xoolee fu mu sancaan wala foo xamante ni joxaat nañ ko rek muy suuf li muy njëkk a def mooy da koy sécuriser ndax xam ne ni tubaab kayit la xam mu def ko titre foncier ba ci Lambinaas gi dakaa titre foncier woon ndax xëy na amaana li mu siy jublu mooy Serigne Touba foo koy dugal wala fépp fu mu looy fekk daa war a doon fu wóor foo xamante ni ëllëg warta jur coow wala mu mën a demee leneen kon maam Cheikh Ibrahima Fall gàcce ngaalaam waaye sëñ Cheikh Bintou Fall sànq wax na sànq lu am solo ci bisam biit xëy na mu ngi koy woote yooyu yëpp dina mën a feeñ incha allah si première édition bi muy tur yu mel ni Lambinaas tur yu mel ni Cëddeem turu cosaan yooyu dafa war a dellu siwaat fii si Ndakaaru ndax da ngay gis ay xàll yu rëy ñu tuddee ko ñoo xamante ne xëy na démb ñoom ñooñu notoon fii si Ndakaaru wala ñooñu notoon sax si biir Sénégal tuddee ko ay turi tubaab wala tuddee koy turi naar te wax dëgg yàlla waroon nañ delloo turi cosaan yi nga xam suñu ko déggee suñu xel dina dem si histoire bu baax a baax wala tuddee ko ñii nga xamante ni gàcce ngaalaama tey der bu ñuul fu mu suggee ndax dama naan mbiri Serigne Touba jéggi na si nga xamante ni mooy Sénégal jéggi nay frontière kon moom mi nga xamante ni moo ñu sagal war nañ leen mën a delloo njukkal bu baax a baax tey nag sëñ Cheikh Bintou Fall li indi Abdou Khadir Jeylaani Sénégal indi fi Cheikh Mati Diène Serif moo yóbbu sëñ Touba partout fu ne mat na sëkk kon dafa loolu dafay lu yomb a xam te nit ñi dafa mel ni dañu leen tëj foofu ci xam-xam ji li Baxdaad la dëkk xool xaadir yi ba nim saat Sénégal gànnaar mbirum ji li ñëw fii Cheikh Mati Diène Serif na ca Faas xool Tijaan ci réew mi ni mu demee salaatu fatiha seen wasifa wi loolu Cheikh Mati Diène Serif la sëñ Bamba bu wër partout ñu ni déet balaa bàyyi fépp nooy kon sëñ Cheikh Bintou wax dëgg yàlla dañ koy sant di ko gërëm ba mu ñu dellu see bis bu màgg bi di bisu Lambinaas di bis boo xamante ni bis bu wecc bu siggil histoire la ndax dégg nga ko si wax ba sëñ Touba di ñëw
di dem si tukkeem bi ñetti guddi ndakaaram yooyu dégg nga ni mu ko si wayee waaye bu mu ñibbisee yaakaar naa ñetti guddi yooyu wecc na ñetti guddi maam Cheikh Ibrahima Fall yi mu ko dalee si Lambinaas wecc na bu baax ñetti guddeem yi nga xamante ne si départ bi la woon te doon ñetti guddi yoo xamante ne bu ko murit xalamee rek sa xol dina jóg ndax sëriñ bi li mu ñu si nettali mu doon lu doy waar kon bis baa ngi noonu di bisi Lambinaas mu jàpp ko fukki fan ak ñaar si weeru avril bi ñu dëgmal di dimanche 12 avril di ko defee it fii si Dakaaru mënoon na ko defee fu ne waaye dañoo gis ni lii fii moom mooy barabam ndaxte nag Lambinaas mun suñ ko waxee fii si Dakaaru mu jege lool fii surtout Masaalikul Jinaan bi jamono jii kuy ràmm mbooloo te bëgg tuyaaba Ndakaaru ngay ñëw kon mat na Ndakaaru kon Baye Sylla waa Ndakaaru nan lañu war a waajale bis Ndakaaru fi la seytaane dëkk fu mu dem dafa gane ji bu tàkkusaane day ñëw ndaw ñi ku leen bëgg a dimbali di nga leen woo ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak njàngum xasaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du seytaan bindee fi ñu dem sawara te sëñ Tuubaa yàllaa ko ne wooteel mun ko dinaa woote yàlla ne ko sa woote ku ci mucc dem sawara mu ni muridu laa ko namm moo jullit bu namul coow le rek kay bari dafay am ñu dem àjjana ci mbég am ñu dem ci àjjana ci gàcce waaye kenn du dem sawara sëñ Tuubaa li mu liggéey doomam yi liggéey ko seexam yi liggéey ko suñ mu demi tafaat ñoom ñi liggéey ko xajul ci Sénégal ak li ko wër kenn du dem sawara baa boog xanaa ko def bàkkaaru bokkaale rey nit baax ñëpp war a xam ne kii daa baax ñu topp ko fexe ba ñëpp di ko daw yu demee noonu day laa du dugg waane bàkkaar yu ndaw yii du tee ab julit ak murit dem àjjana murit sëñ saa yi wax na ko moo wax ni murit du dem sawara wante lu bon du dem àjjana ku tilim dañ lay fóot ñun ko ndax ku dem Ndakaaru gis ku dem àjjana gis sëñ Tuubaa bu leen ndax ku dem Ndakaaru gis Ablaye Wade jamono yi Ablaye Wade la xuru naa rek yëmbal ak Kër Massar ba ca mbënd ma du Dakar pale jàmbaara fay dugg mooy borom gërëm pale ca àjjana yàlla fa lay ne yonent bi fa lay ne fa la saaba yi ne fa la sëñ Tuubaa ak borom gërëm yépp di ne pale ku fa dugg boo yeewoo gis yàlla te gis yàlla seen saa moo dàq dem àjjana di xanaa xamul nun àjjana taxuloo jóg àjjana jaam la di nooy bàyyee borom jaam yi seetub jaam nun yàlla nu tax a jóg nun koo dégg mun a àjjana xamul li xew nan wuta dem fa yàlla te kat ngërëm ku ko am da ngay dem de ndigal moo nu andi ngërëm mooy essai bi nuy delloo ku amul ngërëm di nga tag-tagaanu moo tax murit bu ameem xel ngërëm lay jëkk a wut te kat yàlla bu gërëmee dootu xarab baa xam nga ne am na ñoo xam ne ci jaam yi buñ amani bor faatu yàllaa koy fay loolu ñëpp jotiwu ca ku yàlla gërëm ngay dem ba yàgg man-mani àddina jàpp la nga ba nga ami bor faatu yàllaay fay say bor yàlla du gërëm ab jaam deetu ko xarab man ngaa jàll ci tubarkel bëgg danañ ñëw sax ci kanam tutu Baye Sylla ak waa Ndakaaru ni ñu war a waajale bis bi waaye boo delsee ma dugg ci incha allah waaye ba sëñ Aline da nga wax lu am solo ci suuf si Lambinaas ak diggante boobu ak titre foncier yi Cheikh Ibra amoon waaye li gën a doy kéemtaan mooy man li ma yéem mooy Cheikh Ibra ci wetu gaar wala ci wetu tefes rek la daan faral di am kër wala fu gën a riis ci suuf loolu lu doy waar ma tontu la loolu dimbali ma gis sëñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñetti mooy kër ñett tefes gi jabi yoon wi jabi mooy marché tefes gi jabi yoon wi yooyu mooy économie moom la Cheikh Ibra def fu masa am kër ci yoon la ubbi ko baak tefes ba marché mas nay béy fa marché Mbàkke tool Cheikh Bamba naa ko sa tool bi am na yàpp am na suukar te jàmm ñooy kenn taal fi poudre te boobu ab tool la lamp a koy béy sëñ Bamba ñëw lamp naa ko cëy marché Mbàkke bi Cheikh Ibra ko daan béy waaw parce que mairie ba këram la woon mairie Mbàkke mooy li ma la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mas a wax sëñ Bamba dégg ko da ko paas Cheikh Ibra déggug yonente bi ci yàlla mooy déggug Cheikh Ibra Fall sëñ Touba nit ñi waxtaanewul Cheikh Ibra yàlla rasulullahi sëñ Bamba Cheikh Ibra cëy rek yàlla mooy def ay tënna sulaat di wàcc di def ay descente ngir nit ñi jariñoo ko xanaa xamul yàllaa ngi gaawe ci sëñ Touba yàlla mi ngi gaawe ci sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall am na bàyyi kenn xamu ko yàllaa ngi fi woon Cheikh Issa Dieng am na bàyyi kenn xamu ko yàllaa ngi fi woon sëñ Mbaye Sarr am na bàyyi yàllaa ngi fi woon gaa yi feeñ sëñ Bamba ñëw woote ñu wuy ji ko ñoo gën a gaaw seeni bàyyi yàllaa ngi gaawe ci sëñ Touba continuel
li ñu si dolli lu ndaw rek xam nga li mu ko wax ndaxte xam nga barab yooyu mu doon dàkk moo yor économie moo yor maanaam koom-koom réew boo mën di gis mais barab yooyu lay dàkk ngir lu Serigne Touba tey soxla balaa kenn du si jot mu jot si mën kaa jébbal Serigne Touba Serigne Touba ñi ko doon yóbbu yëpp fan la ñuy jaaree si yoon yi la ñuy jaar jamono jooju la amoon si gaal si tefes gi la ñuy jaar wala si raay yi wax dëgg yàlla mu dàkk ko Serigne Touba warul wàcc fenn maanaam ñuy mu ngoog tumuranke maanaam fi muy jógee war a sori loolu maanaam léppi Serigne Touba maam da doon calculer maam Cheikh Ibrahima Fall woykat walaa woy Sëñ Ablaye Fall Ndar maamam boo wax ne Cheikh Jili doomi soxna Faati Wadd noonu gars yi nan ko fonk buñ ko jadd kuy jébbu rabal mu dal di lay buusu mbër maa ngi maam làmp bu leen ko weesu li waqati fajjir abdoulahi min nóori yi jann di fàllulahi mbooleem araab yeeg naar yi nee nan maalum sa baax gi faal xëri mu mënatu koo lim Cheikh Moustapha fa mu tere nag saaram la fàllu déqi daw ba weesu gaaram misaala mooy saxaar ga daw ba teel fa waa jumaa ji tëli bi ñëw ba teel fa waa jumaa ji xiiwal yi kon te ndigalul alhaaji daal di wax ni kamaa xaddu kon te taamul yaa xadim bi yu naaka fi daari nahim fukkun fi nihmatin abadan muqima ma xaafal moo taala Cheikh al Xadim nee na képp ku naa bàyyi faal du woor du dem jumaa yaa ku la topp bis ma des leen duma képp ku naa lu tee ñu def añ màkka sax ma des loo war a wut ci jàkka képp ku naa Cheikh Fall day riirale nee ko kasabta Ibra Fall day leerale ko daw safa daw marwa sànni jamra siyaar rasulullahi aj fa umra dem ma maintenant arafa ak musdalifa maqama ibrahima koo kay kilifa wëlbati ku dem naa ni piiru sam-sam soo dolli sa fii taxul nga toll ni lamp ndam Cheikh Fall la raw boroomi rakka ñàkk ak ñàkk ak ñëkk la def ko jàkk mundóob ja mundóob waaw sëñ Ablaye dafa góoblu ceeb bu sëñ Fallu bi mu mat ñetti junniy saako jaay génn ci ban bi mel ni ay unku ndax sonn ak godd yi leen doon mat sëñ Ablaye Fall di leen xool ba yàgg rek mu daanu ni yéen ñi def ci ceebu sëñ Fallu bi dama naa seen xale may bàkkaar kenn dootu def ci yéen lu yàlla bind bu dutu yiw yéen lu góor xam ba ko ne ko yaa ko wax de sama yoon diwu ci ñii man ko yow xamoo moom jox ma sama caaku see mu jox ko caaku si mu sox ca póon ni ko jéey ci jantu caaku sànni gën gi yëll mu xëcc ko sànni ni ko yow xamoo moom ko nag ma wattu man bu ma tàggee lu ma wax yàlla def ko keroog sëñ Ablaye taal na gën gi te yorul almet yorul xeer ab xut bu samaan la man mi may wax ni doomi sëñ Bamba joo gis booli la palaat ba ko yóbbu mooy doomi Cheikh Ibra Fall sëtub sëñ Bamba boo gis booli la palaat ba ko yóbbu mooy sëtub Cheikh Ibra Fall taalibe sëñ Bamba boo gis lu mu rëy booli la palaat ba ko yóbbu mooy taalibe Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra nee na fa sëñ Bamba samp mbër mu samp mbër fewet mbërum sëñ Bamba yëkkati ñëpp di ko gis sama mbër di gas di dale ni janax waaye boo lëggee lu mbërum sëñ Bamba tekki sama mbër dina ko tekki kenn lan dul ñaar tubaarkalla jërëjëf Baye Sylla li nga wax ci lu am solo wax nga ko ci sëñ Ablaye ci mbundoom yàlla nañ dammaale suñu xalima yi waaw ndax damaa gis loolu mag ñi wax ne keroog bi ñu jógee soldaar moom sëñ Ablaye ak Cheikh Modou Fatma Fall sëñ Touba waxoon na leen ko ci njaareem soldaar waaw xanaa baa xam ne ci la sama baay juddu sëñ Ablaye bi mu solee kër gi jógee jaar yéen jëm jaar yéen mooy njaareem ak Kees te teel garam sama maam mi jur saa baay ni ko dinaa fi jaar ci rëgal yi saa maam mobilisé waa ci la ñëw teelu ko xombal laaj addi yi yéeg ci wagoon bi fekk ko fa bu sol kër gi takk galon waaw takk galon yi sëñ Ablaye xool mbooloo mi ñaanal leen ni ko ana matisi la sa soxna mun ko tànk ba daa gàtt sëñ Ablaye teen ni ko góor la ëmb de bu ganee adduna boo ma ko tuddee ma def ci moom doolee ku fit sëñ Ablaye si la moom la sëñ Ablaye Fall la jëkk am ci addina ci tulloo moo ma jur tubarkalla amul morom tubarkalla moom daal xam naa ne Baye May dafay mel ne daal jot na sëkk ndaw ñi bàyyi war xel kon ne ni ñu ko waxee léegi rek Cheikh Ibra ak ñi ko toppoon doon ko liggéeyal ñooy lépp daal te fi ne ni ndaw lu sukkandiku ci ñoom rek defe naa ne li ma ko Baye Sylla waxee ngërëm moom da nga ko bëri la lool nag te itamit ndax ngërëm mooy jëriñ fii mooy jëriñ fañ jëm te Cheikh Ibra it ku ko bëri la woon ci Serigne Touba la waaw jërëjëf xam nga li ñu alxuraan mel bu jàng di ko wax nga xam ni alxuraan day gadd borom ñu la waxtaan ci Cheikh Ibra mel léeg-léeg moom buntu boo xam ni dafay am solo lool ci ni ñuy dégg ko waaye léeg-léeg day dem ba yegg foo xam ne tam dañu fa jël si waat ndax man noo tàmbali sëñ Modou Moussa Fall mi nga xam ne ginnaaw sëñ Fallou Fall mi magi sëñ Ablaye Fall la ñu bokk soxna Fat Fall Wade mooy tawub Cheikh Ibra moom ak ci doomi Cheikh Ibra yi sama baay dafa wax ni
dafa am bés Cheikh Ibrahima Fall woo ko mu ñëw ak sëñ Modou Fall Mbenda ak doomi Cheikh Ibrahima yu bari ak mag ñi daal wax ne doom na ngeen góorgóorlu kat Bamba ji dina dox dina dox waaye na ngeen ci jàpp ba mel ni yéen a ko doxal ndax yéen a ko tàmbali woon Moussa mu ne ko Fall mu ne ko sama lal bii nag ku fi toog da nga topp ci ki toog ci lalu sëñ Bamba bi waaye nag ku fi toog tey def nii may def di wax lii may wax bu leen laajee da ngeen ko jox bu la wooy da ngeen ko wujj waaye kat ku fi toog te nii may wax ko lii may def def ko bu leen santee bu leen neexee ngeen def bu leen naqari ngeen bàyyi soo gisee sunu ngar-ngar yi ak sunu coono yi ñu da ko def topp ci Serigne Cheikh Bintou mi dafa am mandarga yooyu yoo xam ne dañ ko ci seen Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp dëgg la dama laa waxoon fii nii la Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni maag Sëñ Bamba att nañ gaaxi mooy yàlla gaaxi mooy yàlla waaye dañ koo seexlu Cheikh Ibrahima Fall woo na mag ñi bañu teew sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Modou Fall benn ay wax de doom lañu sama baay daana ko nettalee noonu daana ko Moustapha mu ne ko Fall bu ne ko da ngeen góorgóorlu bu baax a baax yéen kat ànd na maa yéen ma fab seen liggéey jox ko sëñ Bamba seeni doom jox ko sëñ Bamba mu jox ko Rasulaay mu jox ko yàlla sunu borom seeni doom ma topp leen topp kuy dox nga koy def ma topp leen ma fab seenu liggéey jox ko sëñ Bamba mu jox ko Rasulaay mu jox ko yàlla sunu borom seeni sët ma dàq leen dàq jotuma leen il faut que lu nu dox il faut que nu xàmmee bu baax li nga wax ci waa Ndakaaru ak gone yi tey ñi nga xam ne Bamba ji bu ëllëgee ñoo koy mujjee ñoo ci dox il faut que ñu góorgóorlu surtout gone yi gaaw a xam lépp day yàqu taalibe gaaw a mën lépp day yàqu taalibe gaaw a yeggit day yàqu taalibe kuy dox te xamagoo yegg nga am déet xamagoo sax tàmbali nga am déet yegg na day yàq sa taalibe te Cheikh Ibrahima mii nga xam ni amul lul moom ak taalibeem keneen ba mu joxee boppam Serigne Touba la fa lañ mën a tàmbalee mu ñu ko bàyyi si la waxe ba mu joxee boppam Serigne Touba la nga xam ba keneen fii ñu toll boo demee xabroom bee ma ngay liggéey Serigne Touba kon kooku ku topp ci moom yow it la la war wala da nga war a def mooy góorgóorlu bu baax a baax jéem a roy ni ab taalibe di waxee jéem a roy ni ab taalibe di soloo jéem a roy ni ab taalibe di doxee jéem a roy ni ab taalibe di dëkkee waaye fii nag dañu yëm ba yegg ci jamono ji fi toll koo xam da nga gis koo xam ne barke sëñ Saliou barke Maam Sara Fall barke sëñ Touba nangam te soo ko xoolee la mu sol boo wutuut sax di nga ci gis lu mel ni mën nañu ko yegg sax tubé ji day wàcc ci suuf loolu du murit li dara roy bari na ku gis tey Serigne Cheikh Jëm Fall gis Cheikh Modou Abdoulaye Fall gis Serigne Cheikh Bintou mii ak Serigne Cheikh Ndigal ak Serigne boo mën a gis bu sant Fall te topp Cheikh Ibra te bëgg Cheikh Ibra ni mu def boo dee Baye Fall nga ni mu def ngay def waaye gis nga maa la topp te li ngay def du ma ci def dara fi nga jëm du ma ci wax dara li ngay woote du ma la ci wuy si te jaar ci yoonu bopp te saa boo nii barke diw mooma da ngay tax sa bopp sëñ Cheikh Ngounda da daan wax naan nit boo koy topp da nga koy nangoo da nga koy seere baax ku baax a baax sama sëriñ sama xarit Cheikh Ngounda Fall da nga koy seere baax a baax da nga koy seere baax Fall kon nanu góorgóorlu bu baax nan góorgóorluwaat bu baax Baye Serigne ñoo ngi leen di sant di leen digal itam nag ngeen gën a waxtaan ak mbooloo mi ak ñun ñi nga xam ne amul loolu Cheikh Ibra ñu xam kan mooy Cheikh Ibra ku mat la woon ku sell la woon xam nga wax nga fii Palman te Palman fi la ay yére yaman kon kooku loolu gone yi wax nit ku am solo xam nga damay wax ni takkusaan yi Ndar Cheikh Ibra ko indi bu daan doxal waaw bu daan xam nga bi ko Sëñ Tuubaa yamalee Ndar te moom demagul booba ndax Cheikh Ibra am na Ndar ay at maam Thierno demagut Sëñ Tuubaa demagut waaye at yooyu mu dem sant gétti Ndar di fa liggéey ba mbir ma dox lool tubaab bi mel ni ku ko xaw a iñaane loolu génne ko jële ko foofu yóbbu ko bopp jaara sëñ Modou Abdoulaye Fall wax na ma ni fii ci gétti Ndar Cheikh Ibra Fall yar na fi gaynde goo xam ni bi mu yaree gaynde gi ba gaynde gi mat tubaab bi day ñëw ñaan ko bi mu ko ñaanee gaynde gi sëñ bi ñu ko jëlal ma may la gaynde gi waaye tubaab bi mun xamul nu muy def ba yóbbu gaynde gi te xamul ay espèces yi mu yor ak ni mu mënuñu ko yóbbu sëñ Fallou Fall mii taawub Cheikh Ibra moo jàpp ca dopp gaynde ga yóbbu ko yót ko tubaab bi ñii nee nañu tubaab bi dafa iñaane nit ku ñuul di baadoolo ci moom ni mu ko jàppee di am gaynde te moom amu ko ñii ni xañ na gaynde gi dañoo defe nii mën naa am bu ko yaree ba màgg dina ko xëcc ci tubaab bi waaye ak lu mën a xew tubaab bi ñaan na gaynde gi Cheikh Ibra may na ko gaynde ga kon Cheikh Ibra mooy yoon wi Cheikh Ibra mooy mbir mi képp koo xam ne ki nag bëgg nga wax dafa wax ne ku bëgg sëñ Tuubaa li mu yor ni ma def rek ngay def Cheikh Ibra mooy buntu bi nga xam ni amul foo mën a jaar ne lu ma ci def kon moom li mu am da koo jënd waaw Cheikh Ibra li mu am da koo jënd ndax
xam nga àdduna dafa am baatin dama ci bañ a dugg man toujours waaye Cheikh Ibra diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba li sëñ bu ma ko wax rek kenn lañu soo ko seetee ni ñu magantee ci bi ñuy ñëw jamono boo ko seetee ni ñu magantee ci bi ñu dem lépp ñoo yem kenn. dama laa conclure damaa waxal ci njaal benn nii. waaw diggante yàlla ak Moustapha. waaw moom misaal diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra. xanaa xamoo ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ak fi sëñ Touba wàcce ak ni ko sëñ bi xamee ñi ko jiitu xanaa xamoo ni mësay waamee ko mujj waane moo ko ëpp doole balaa def waame def wecc mooy yonente yi ak Muhammadu Rasulullah yi mooy téere yi ak alxuraan mooy ko dox sa diggante yonente bi ak sëñ Touba mooy taalib bi bu mas a jaar ak Cheikh Rafal damaa wax léegi ci bëccëg ni leen alxuraan ab kaamil la ci téere yi te moo mujj ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaamil la ci yonente yi te moo mujj ñëw sëñ Bamba mujj ñëw mooy kaamil xutbu yëpp Cheikh Rafal mujj ñëw ci taalib bi doon topp xutbu yi te mooy kaamil bi sëñ Saliou mooy kaamil njabootu sëñ Bamba gépp ndax dafay mujj ëmb leen moo ni cëpp naa baat bi bëgg naa nga garde ko moo ni cëpp ni damay yeesal yoon wi loo yeesal lu ne màggat na baa ma xottiku baa ma xumaag baa ma beey lu am téeméeri at lu ne ña ko sab bu daanoo ba jeex loola day radde bi sëñ Saliou ñëwee ni damay jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ Touba daan def ci mag ñi baat boobu laa bëgg nga di ko boole ci say waxtaan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ Touba daan def ci mag ñi loolu yombul de ñëpp a tiit ndax daa am ñeenti mag yu toog xalifa te waxulu ko te booba mbirum suñu borom mi dara daanuwu ci sëñ Touba dafa dem bàyyi fi seex yeeg seen i taaw ñaan ak sëñ Mourou Moustapha mu dem bàyyi fi yenn seex yeeg sëñ Fallou dem bàyyi taaw yi ak sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat dem sëñ Abdou Khadir dem gaa yi bëgg a jeex li demal seen i dund niwul ci ndaw ñi niwul ci mag ñi perte sëñ Saliou ni cëpp niru keneen bàyyi ñi perte ñuy nelaw bàyyi ñi am ngërëm ñuy xalamlu mu woo ndaw ñi def ci ñoom rajo leen doo dégg ku tudd nit ñi ñi war a yor jamono ji fees na dell te ñi jëpp yéen ci dongo bi yii juróom-ñeenti at nga mokkal alxuraan fukki at ak juróom nga tafsir ñaar fukki at nga am ngërëm ba yonente bi ñëwee l'islam ñëw ak tey mës a xew sëñ Bamba mës a joteeg gone sëñ Saliou mës a joteeg mag sëñ Touba mooy sëñ Saliou dogguma la waaye dégg na daana wax ne ndaw yenn saa yi gone nuyu ko mun a ci gone yi daal léeg-léeg gone nuyu la bay dem xeetu mag ñi di la xeeñ da ngay bëgg a jël cër bi moom ci mag ñi sax jox ko jox na ko ko booba tubarkal waaw Baye Malick waaw nga yeggale sëñ Baye Fall daal moom nga wax sama baay dafa wax ni dafa am benn bés Cheikh Ibrahima Fall génn ci kër gii ci Madina Fall ñu ko wax Makaloy lay ci volontaire bi di wax ci maqaamam yonent yàlla Ibrahima ak màgg ga ak sell ga sama baay ne nit ñi taxaw di déglu di dew mu ngi wéeru ci nit Baye Balla Wade def yu mel mbaar moo xam ne moo ko sëñ Basirou Fall mu mag ma fa la ñuy daal yenn di fa waxtaan léegi foofee bañ fa toogee ba jàkkaarloog Cheikh Ibra sama baay di sëñ Ablaye jàkkaarloog Cheikh Ibra ba yàgg mu jóg bi muy sukk ci volontaire bi di nuyu sëñ Ablaye Fall Cheikh Ibra tëj volontaire bi ñëwoon ci biti te waxtaan bi neexoon ne te duggoon ne te sëñ Ablaye di nuyoo ñu tëj volontaire bi ñooñu am ci lu naqar ndax dagg gi dagg waxtaan bi waaye sama baay ne Cheikh Ibra bi mu dugg ci biir dafa wax ni Ablaye Fatou Wade na ma muñal Ablaye Fatou Wade na ma muñal bu leel ji war a digg bopp ba géej ñëpp danañ ko dégg ndeyam liggéeyal na ma lool Ablaye Fatou Wade na ma muñal bu leel ji war a digg bopp ba géej ñëpp danañ ko dégg ndeyam liggéeyal na ma lool ndey ju liggéey ci la bokk Cheikh Ibra Fall am na ñaari doom kenn du ma wax tur kenn ki ndeyam dikk Cheikh Ibra ko man de Fall dama jaaxle ndax man sama doom ji ni muy dox ak ni mu mel dama bëggoon mu mel ni Moustapha Fall bi mu ne ko dañoo ni la wut diw mu ne ko Fall bi ne ko sa doom ji di jaayam solo loolu na ma ci yow lool te Moustapha Fall sama doom ji ndeyam ab kaamil lañu ko boole la jox ma kon liggéeyum ne ci la bokk Cheikh Ibra nee na liggéeyum ne ku la ko rawee dootoo ko jot waaye ku la gën bàyyi la gën kon sëñ Cheikh Bintou noo ngi ñaan aw fanam gudd yaakaaram gën a dolli ko te bés bii nu jublu te mu yëkkati ko yàlla na ci am ndamal Cheikh Ibra yàlla na ci am ndamal sëñ Ablaye Fall Ndar yàlla na ci am ndamal Serigne Touba ndax bés bi bésu ñëpp la ñëpp mën nañ cee jàpp ñëpp mën nañ cee dox te ñëpp mën nañ cee jëriñ noo ngi jégalu nag te yemagum foofu bu fekkee am na leneen lu ñu ci war a dolli yi itam xam nga sëñ Ablaye Fall Ndar moo Cheikh Fallou Fall ñoo bokk ndey ak baay sëñ Fallou Fall mooy taawu Cheikh Ibra ci lu jóg ba feeñ bi mu demee guerre yi daa teel a diplômé del si Cheikh Fall ni Fallou daa ñëw ñu ne mu ni benn yoon la ma yàlla wax ni dina ñëw de bu toogoon ba ñëw jot dina ñëw waaye ñëw bu ñëwee dellu xalaas
ba muy dem mu ni sëñ Moussa Fall ñoom koo xam ne bu Fallu doon dem ci janasa ya nga gunge ko na ma gungeel Fallu ba ñëwee ba ca gaal wa sëñ Fallu Fall su ñu gëraam bu palaan bi mu soloon sol ko Moussa Fall ndeke mooy xalifa ga mu dem des fa soxna Faati Fall Wade di ko jooy mel na lu jaaxal Seex Ibra Seex Fall génn ni ko Faati Fall Wade koy jooy Fallu mun ko waaw mun ko Ablaay mii tuuti lool yàlla dina ko fi bàyyi te dina jël cër Fallu jëlub cëram boole ko te yaa ma koy wax te yaa ma koy wax moo tax liggéey bi sëñ Ablaay Fall la ci kër sëñ Touba ak xadar ja ak fiddu ak wilaaya ga nga ni fan boo gisee kii gis sëñ Taala Ñang gis gaañi ñu dal sëñ Mourou Ablaye sëñ Mourou Ablaye tëñ layu taxawaay bi Cheikh Fall xanaa xamul boo ko doon seet da ngay dem ci sëñ Mourou Ablaye sëñ Asin Fall Cheikh Fall daa mel ni saa Mbori Touré ak Lat Joor bu ma saa solo bay ñëw day mel ni dafa giri góor ñi bu sëñ Baba Massa woote bu Cheikh Fall agsi day mel ni moom rek kay nit ndax xorom sax bu la nee bàyyi Fall nga sax te amoo xorom des na ndax ñam bi Cheikh Fall ko xorom kon ku bàyyi Fall kuy bàyyi Fall soo bàyyi Fallee da ngay am xorom gisoo Cheikh Ndigal gisoo sëñ Cheikh Xadim mi ci dëkk bii bu sëñ Cheikh Bintu bu la rombee dox rek nga xam ne kii góor a ko jur nit lépp dañuy wax ni waa ju baax boo taqoog moom lam taq la lay taqal nun ñi dag ñuy xool rek xool suñu sëriñ si Cheikh Fall nee na doomi kun gërëm ak doomi ko gërëm benn lanu dafa réer nag ki taalibe yi ñun ko Fall loolu neex na di mu ne yéen a nangu yàlla fay leen ko ñun ko tax mu ni ki gërëm yi li mu jur doom ki mu gërëm ci la jur doom ñu ne teg mu ne li ci baraada bi bu dee dëgg li ci kaas bi dëgg la tubaarkal dafa mel ne nag ñu ngi ciy catul xam naa sax ndax waxtaan wee neex ba daanaka yegsi nañ ci cat bi te sax yëgunu ko nan la ñuy waajale bis ba nag maanaam nan la waa Ndakaaru war a waajale bis ba Ndakaaru day maa ngi woo ñëpp ndax njariñ day boo dees gor boo ko téemee te mënoo koo jeel di nga woote te yiw yi am ci bés bi ñuy wuyoo Seex Ibra Faal sunu sëriñ ak sëñ Tuubaay sunu sëriñ mënuñu ko jeexal kon maa ngi woo sama mbokki taalibe yëpp ku mel ni maam Ibra Jaañ murit maa ngi koy woo Momadou Diop sama xarit ak ki nga xamante ni muy Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la ñu nekkal fii mu jiitu suñu kanam ñu liggéey sëñ Tuubaa maa ngi woo taalibe bu baax barki dem bu gis nañu Baara Gay moom sëriñ Sooy bu Mbàkke jëfkat la boo xam ni fan yi leen gindikoo ma xam ci moom loo xam ni musuma koo xam ci moom maa ngi koy woo ci màggal gii di woo ab xaritam Papal abi bitik ak ki ñuy wax soxna Faama Saw soxna sëñ Mortala Mbàkke bëkk dem bu indil na ci sëñ Seex Bintu añ boo xam ni ñeent fukki nit mën nañ caa añ te sunu sang la ndax soxna sang moo di sang kon soxna Faama Saw maa ngi koy woo di ci woo it ku baax koo xam ne moo ko tuddee di nga ko xam il faat Dieng taalibi sëñ Moustapha Saliou Mbacke maa ngi koy siyaaree moom dafa ko fonk ngir sëñ Moustapha Saliou damay wax ni saytaane la koy daw ku toll fii soxla si toll di faat Dieng lëngoog moom ba lépp luy soxla sëñ Moustapha Saliou bu ko yëgee sëñ Moustapha du ko santaane kooku bëgg na yàlla maa ngi woo ku ñuy wax Boubacar Cissé ak soxnaam di woo mbokki taalibe yëpp bàyyiwuma kenn di saare mboolem koo xam ni soppeeb Serigne Touba nga ak Cheikh Ibrahima Fall maa ngi saare sëñ Modou Mbaye Samb ak waa diwaan bépp bàyyiwuma kenn di ñaan sunu borom mu boole ñu dimbali ñu ànd ak sëñ Mbàkke yu fay ba am ngërëmul Sëriñ Tuubaa ndax ku mënta ami ndigal ànd ak boroomi ndigal doo mën a am ngërëm tabarkalla jërëjëf Baye Sylla sëñ Malick xam naa ñu jox kàddu gi waaw xam naa kàddu gi mooy kàddu sant rek tey ñaan mu fekk bis bi te yegg ci jàmm te ànd ak jàmm ba def yeneen bis yu bari waaye nag ginnaaw damaa jógee Kaolack te Kaolack it sëriñ bi am fa wàllu yaatu mooy réseau Kaolack ak réseau Fatick ak réseau Kaffrine te lépp yàlla def sëñ bi dénk nu ko ñu def ay section yoo xamante ne fanweeri section naa nga wala ñeent fukki section kon maa ngi xam le ni mboolem ko fa nekk te yaakaar Cheikh Ibra Fall ak boo mën a nekk rawatina ñi nga xam ne ñooy waa section yi nag bu kenn ñàkk ñëw ci dimanche ji ñu xëy suba teel a yegsi teel a dal teel a bokk ànd ak sëriñ bi ci màggal gi ba ni mu ko bëggee ñu amee ko noonu dafa xaw a xat waaye kon kenn ku ne xam nañ la ndax man mi maay seen président section ba maay jëwriñ sëriñ bi itam waaye nag kon xam naa tur ya waaye nag xat na ci jotaay bi ak dem nañ ba ci cappaandaw gi waaye loolu daal kon mën naa ko ci teg di woo tam sëñ Cheikh Ibrahima Dieng di sunu xarit bu baax nekk fii taalibe sëñ Mourou Ablaye Fall di sunu xarit sëñ bi nu boole woon moom kon noo ngi woo ñëpp di siyaare ñëpp moom Modou ñaare Ndoye ñëpp ak jiiri moo leen de waaw li nga waxoon tuuti rek xam nga sëñ Cheikh Bintu
li nga waxoon léegi nii Baye Fall Makka julleeg noonu sëñ Cheikh bi dem na Makka man mii di waxee lii ma nii nga gis lépp dem naa Makka siyaare ji Rasulullah te itam Madina te ci gis naa fa daayira Cheikh Ibra Fall boo xam ni ka ko moom man waxoon na ma tudd ma ko fàtte waaye Diouf la sant te daayira boobu daayira Cheikh Ibra Fall la ba nga jidda dem naa ba tiit daayira boobee kon Cheikh Ibra moo daal di lépp Cheikh Ibra moom lépp moo ko waxoon def na ko ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci wax ji lu ci tubaarkal kon nag jërëjëf tubaarkal sëñ naa leen jërëjëf kon sëñ Mamour mu ngi noonu lu am solo la rek xam naa ni fii bàyyi si la daanale dina ko kon bis baa ngi noonu daal loo xamante ni mbir ko lu baax la ku si nekk yaakaar naa ni war nga see mën a xaj bu baax a baax waaw ku nekk xaj nga si kon bàyyi si la mu mel ni soxna Fama Sow moomu dañ koy ziar bu baax a baax ndaxte nag moom daal sunu sang la ni nga ko waxee rek ñu ngi koy ziar bu baax a baax ni ki it soxna Fatmata Ñing ñu ngi koy ziar bu baax a baax xam nga sëñ Mamour am na si loo xam ni war nañ ko bàyyi xel bu baax ndaxte kii di sëñ Cheikh Bintou mbir mi ba mu amee namme ba mu ko nammee dafa yabal ay kilifaam yabal ay mbokkam si ñi nga xamante ne ñooy borom yoon bi magi taalibe yi ni nga ko waxee ku si mel ni sëñ Talla Ñang moom sëñ Moussa Ñang moom la yabal yaakaar naa ni si sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu bëgg si lool ba mu ko waxee Masalik mu gën see bëggati ni ko fa lañ koy defee mu jaare fa dem sëñ Cheikh Jëmm Fall mu jox ko si ndigal bëgg si lool mu jaare fa dem sëñ Moudou Ablaye mii waajuram di buntam si maam Cheikh Ibrahima Fall mu jaar fa it daal di si bëgg lool yaakaar naa ni jox ko si ndigal kon bis bi la rek bis bii ñuy def bisum ndigal la te it bis boobu sëñ Cheikh Bintou fas yéene fa amal ay panel suñu nee panel mooy jotaayu waxtaan yoo xamante ni génération bu ñëw ak ku nekk sa alwa moo xam si wàllu po ñi yëngu si nasaraan gi ku mën di doon ca bëgg a xam si Cheikh Ibra am na si ay kàngam yoo xamante ni fépp foo bëgg ñu waxtaane Cheikh Ibra dañu si waxtaan ndaxte bis la boo xamante ni ñëpp dañoo war a mën a jariñu si maam Cheikh Ibrahima Fall ci wa inda zikri salihina tanzilu rahma fi ñuy waxtaanee kon ñu baax ñi suñu borom dafay wàcc yërmandeem maam Cheikh Ibrahima Fall jëf si Serigne Touba daal wàcce ko foofu la ci lambinaas ba mu ñibbisee moom la Serigne Cheikh Bintou Fall di fàttaliku di si woo mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe yi fii lay amee si Masalikul Jinaan niki dimanche bii ñu dëgmal incha allah di fukki fan ak ñaar si weeru avril bii ñu dëgmal di ñaan ñun ñëpp nag ñu dëppoo seeg tawfeexu maam Cheikh Ibrahima Fall wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin tubaarkàlla jërëjëf Serigne Aline Badara jërëjëf Baye Malick Sarr tubaarkàlla moom Baye Modou Sarr mat way juróom bokkoon ci magi maam Cheikh Ibrahima Fall dégg ngeen li mu fi indi ci kàddu yu am solo jërëjëf Baye Serigne Sylla ñu ngi leen ziar ñoom sëñ Mame Mbaye Sylla sëñ Bamba Ndiaye di ziar bu baax a baax nag daayira maam Seynabou Ndiaye bi nga xam ni moo nekk fii ci Dakar itam ñoom soxna Fatja te jiite ko ñoom maam Lamp Mbodj ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar maam Khady Pouy ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo bokk ci biir daayira bi ak soxna Penda Mbaye moom Baye Ablaye Mbaye di ziar bu baax Baye Ablaye nag moom day bàyyi xel jotaay bi ak soxna Daba Kese di ziar bu baax a baax soxna Khady Faye yaa Khady Faye nekk fii ci Grand Dakar wayjuru sëñ Maam Cheikh Fall moom Serif Assane di ziar bu baax waa Daaru Bayre nag ñu leen di ziar fàttuwuñ sëñ Amdi Khady Fall te di ko ziar bu baax di ko waajal bu baax a baax moom it ma nga ca waaroo di ziar sëñ Maam Lamp Fall moom Serif Assane di ziar bu baax moo njaboot gépp di ziar bu baax a baax nag ku ci mel ne soxna Aram Diop soxna Maam Diarra Mbacke Mourtada soxna Ummi Kebe ñoom tam ñu ngi leen di ziar soxna Aram Kebe ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen woo nag ci bis bi soxna Gambu Diop ñu ngi leen di woo ci bis bi di woo nag mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jotaay bi soxna Famaloo fàttiwuñ kenn nag di ziar bu baax a baax na sëñ Mourad Laay di ñaan sa borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall ndar bi yëpp di ziar soxna Fat Fall moom Serigne Modou Aminta di ziar bu baax a baax tamit soxna Kunta moom Serigne Modou Aminta soxna Maam Fati Fall di ziar bu baax soxna Yacine Ndiaye ñoom ñu ngi fii ci Géejawaay di bàyyi xel jotaay bi di ñaan rek xanaa ci barkeb Cheikh Ibrahima ñu fekk ko ak jàmm te tal ko la